bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala mi ñu baaxee bakkan ak xaafiya te di ko ñaan mu dollil ñu jàmm ak dal boole ñu sang sutura ak yërmande fii ci àdduna ak àllaaxira. balaa ñoo commencé suñu waxtaan wi ma bëggoon a yëgal mbooloo mi ne contrat bi ma amoon ak télévision Rapadio jeex na àjjuma bi passé. tabaar fa kallaahu biñ xëyee suba samedi alaaji Abdul Aziz Ka borom télévision mbal téléphoné ma ne ma njalax dégg naa li nga d'accordoon ak gars yi jeex na waaye bëggoon naa sa programme bi nga continuer ko fii si suñ télévision bi. ma rafetlu ko lool nag ne ko mën ngeen a préparer studio bi ma commencé si nu mu gën a gaawee bu neexee yàlla. te nag incha allah ma bëggoon a wax tuuti si mbiram noddu ak tudd yàlla ndax islam lépp loo ci def ak wax dafa am yoon. waaye àdduna toll na foo xam ne nit ñi yàq nañ diine ji ba kenn mënatu koo wax ab jullit bu demee ba di nodd war naa mën a hubbi gémmiñam wax baati yàlla yi mu set nit ñi mën koo dégg. xam naa ne nag làmmiñ yi xemuñ ndax am na ñoo xam ne wax fa leen xaw a diis waaye yenn yi yëfi caaxaan la. démb li ma fekkee kër Juma Ngom moo tax ma ne woon naa ci wax ndax am na yoo xam ne du ma ko mën a seetaan ci yor laa jóg ne xaaral ma waxtaanali ko xañee fa julli xaale tàkkusaan ndax moom këtam fa am jàkk ñu lal fa waxtaan ne ca ba mu yàgg nelaw dab ma fa tàkkusaan jot sëñ Ngom dugg ci jàkka jëre hubbeeku ne noonu la ma xëyee si nelaw ma tëb ne Baaba Maal keñ la xag si jabar ji romb ne ma hay Sëriñ Jalax du Baaba Maal sax de ñun kay xamante wuñ ak Baaba Maal suma nijaay kay moom macha allah baatu wurus la amee. ma ne ko soxna Binta alaaji Juma li muy def nii du lislaam noddu kay buñ demee ba di ko jaawalee Baaba Maal diine desatu fa yéen mag yéen ci jàkka yi desa mën a noddu bu fa ndawlu la gën a xoyof baat neexee xëjal ko mu noddu xoote julli kenn du ko xëccoo yuuxu yi ngeen di def mooy tax nit ñi sori jàkka ji man cee jot waaye li ngeen noddu boo ko mënta wax ni nga ko war a waxee joxal ki ko man def ko nit ñi daal léegi kenn xamatul pas-pasu sellal nu leen neex la ñuy jàmmoo yàlla. weeri koor wi passé tafsir wi ma mujjee def si fan yu mujj yi am na ndongo wu ci teew ñun ne si char yi gàtt yi bay waaj a tëj mu ne ma sëñ Jala buñ xàggee ixlaas baxee ma ko ma ne ko baax na ñu continuer noonu ne ci firime ba xàgg ixlaas mu jël téere bi rek commencé bismillahi rahmaani rahim qul walla ahad allah samad la yeli wala yula moo yëguloo ku fuwan ahad comme yàlla comme fufu mu ñëwaat ne ko mama ku moon fa uwa maaga yama understand ma ne ko nga ne lu yàlla wax mu ne ko xam nga comme yàlla moom si boppam ku mu ñëw taajal ne ku moon fa uwa garaaw comme amul ay comme disturbance yi ni famille ak yooyu noonu yëpp ana diine ak ñamax doo teey ma ne ko yow li nga fi tafsir musiba la am na ndongo yoo xam ne fa mel ni fa ñuy rusa jàng alxuraan bi jàngin woo jag ndax defe nañ ne loolu fay wàññi seen ndongo ya ku ci manu saar wum jullee sa fa koy def ay kaf man tay min doo dama daan daw daara rek waaye xaral ma tëraay kulaasu bi rabit naa misère kasidin isa wakaba mel ni dayu dof nga fa ne na loolu ndam la te ku ci feel benn exam ci school bi sa àdduna bëgg a tukki mbiri yàlla daal moom dara buñ la rombee di la nuyu sa doo mën a xam ndax nuyu la am saaga salaamaaleykum loo xam ne turi yàlla la asalaamualeykum sax siidee ngeen koo wax man na nongo fekk ma toog nga naa ma salaamaaleykum ma dajj sa ngaam yi li ngeen di def kilifa diine yi ñoo leen ci seetaan fa ñuy maslaa di leen ko nooyal naan diine moom ndànk-ndànk la rek bu yàggee nga miin ponkalu jullit bu dem ba xam juróom fukki xat mantali xam jullit lu muy ndànk-ndànkal moo tax ñu jéppi ma ndax man bu ma gisee musiba ni ko borom defee rek laa koy waxe bu ko defee ñu amale kàddu yi foofu di ñaan yàlla dolli ñu jàmm xiir ñu ci boppam bañ man di sellal bépp ibaada bu ñuy def jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah.